Aliou Sarr mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Serigne Bassirou Sarr te bàyyeekoo fi wujju suñu borom jamono bi Serigne Moustapha Sarr moo nekk xalifa waa kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba te ji nag mu àndoon nag mboolem njabootug Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba yi dem ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yeesluwaat jaayantewaat ak Serigne bi jébbal ko mboolem njaboot gi te it fas yéene koo déglu ci lépp loo xam ne moom lay digle. àndal it ñi nga xam ne magam yu baax ñu fi wóotu ñoo leen jur muy sëriñ Abdou Lahad di doomi sëñ Sang ak sëñ Bass di doomi sëñ Saliou mu ne nag daa ñëw ngir ànd ak njaboot bi joxewaat boppam ndax xamoon na ne naka jëkk kër sëñ Bassirou ndax sëñ Bassirou Sarr daana wax ne lépp ñu ma mel rek sëñ Bassirou tax ma mel te moom mi ngi dukkee waat sëñ Bassirou waaye nag ginnaaw dafay toogee jataayu sëñ Bassirou Sarr te sëñ Bassirou dénkoon leen na leen ku fi nekk ci lalu sëñ Tuubaa bi na leen yërëm ñoo tax ñu bëgg a ànd ak njaboot bi rek rakkam yëpp ànd nañu moom ñu ñëw jox leen seen bopp ngir jëmm yàlla yow ci Sëriñ Tuubaa fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi bokk ak man ci liggéey bi waaye sëñ Moustapha mi taxaw ci taxawaay bu rafet bu mat sëkk bu ànd ak Pastef boo xam ne gëmoon naa ne lam doon wax ak def yàlla rek taxaw kon bu yàlla dañ ñëw coobaram bañ di ko liggéey loolu liggéey ba wax nañ ko seere loolee ndax ñu ñaanal ko ca wax da caa taxawoon taxawaay bu rafet moom sëñ Moustapha mii fekk sëñ Sonia bi mi itam ba sëñ sang noppaloo rek ñoom ñaar laa doon jokkool sëñ Sonia bi may woo di wax ak ñoom sëñ Moustapha di ma woo ci turu sëñ Saliou di wax ak man ngay di ma yónni ci ñoom ma ànd ak ñoom liggéeyal la foofa liggéey boobu ba lépp matoon te rafet waaye rafet ga ak mat ga nag ñoom ñii dañ caa doxoon jéego yu rëy loolu laa la bëggoon a seere la tey ñoom ñaar ñii dañ caa tamit doxoon moo tax sëñ Moustapha itam bi lii amee doxin woowee rek nga doxaat ci mbir mi itam xam ne doon ci boppam dara ñoo di ñu musa doon ci boppam dara daa woomatu ni ñu koy jàngalee yombal ak woomatu dana tax ki bëgg a dem yomb loolu lañ seetlu ci moom loolu lañ bëgg a seere ci kanam bokkam yi ci sa kanam seere la ko noonu la ñu àndewoon mbirum sëñ Sang ba mu demee jàll mbirum sëñ Saliou bi sëñ Saliou demee ba mu ko yëglee it xëcc ci waxu ci ñoddiwu ci lépp li muy wax rek mooy na ñuy jële ci yow ndigal loo ko ci digal mu def loolu lañ doon àndee moom ba mbir ma jeex waaw lañ doon seetluwaat. ñu gën a sant bu baax ñu gën a sant bu baax rek. alhamdulilah gën naa daal. alhamdulilah dafa ñu lépp rafet na. alhamdulilah ndax li ci am solo rek dëgg bi. yéen ñi posté bi dëgg bi ak taxawaay bi. moom ñoom ñu weesu ñoom lañ ci wax lépp def nañ ko ci. sëñ Saliou yéen ñi taxawaay bi ngeen war a taxaw yëpp. def ngeen ko na mu gën a rafet mu gën a mat nañ ko gën a bëggee. kon nag sama dal gën naa dal. gën naa sedd. sama yaakaar gën naa dolli. maa ngi leen di feddalee sama raxasaay man. sax dàkk ci jàmm Serigne Moustapha Sarr mi nga xam ne jamono bi mooy xalifa waa kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba fas yéene taxaw temm fa nga xam ne fa la waajuram wa awoon di Serigne Bassirou Sarr loolee mu fas yéene ko ànd ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi rawatina mag ñi nga xam ne ñoo àndoon nag waajuram wu tedd wa